mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñiy teewlu VAR8 TV di télé bi taxaw temm ci bay waaram ci biir réewum Sénégal alxemes dëppoo le 16 juillet 2020 bu ñu demee ba 10h jàpp 12h ci VAR8 TV soxna Mame Diarra Seck dana fas yéene teew ngir fas yéene dalal waa association ànd taxawu Madiyana di ay ndaw ñoo xam ne ñi ngi taxaw temm ngir suqali seen gox bi di Madiyana fas yéene nag sekk waxtaan wu yaatu ak ñoom. ànd taxawu Madiyana danoo juddu muy kuréel goo xamante ni bi biñ juddoo ak léegi yàggagul ci ñetti weer rek la toll. lépp loo xam ni jëm na ci projet yi nga xam ne naal nañu ko ngir war koo amal ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké rawatina gox bi di Touba Madiyana lépp danañu ko gaaral ci biir émission bi ngeen mën ko seetaan ci YouTube mën ko seetaan ci Facebook da ngeen ko mën a teewlu ci réseau câble bi ci biir Touba ak li ko wër da ngeen mën a woote ci biir émission bi ci 77 247 00 59 77 247 00 59 mbokk yi émission bu am solo lay doon di amee ci VAR8 TV alxemes dëppoo le 16 juillet 2020 10h jàpp 12h.